asalaamaaleykum maa ngi nuyu jeunesse si Sénégal yëpp yow naa ne mas ànd nekk ma sax maa ngi nuyu doon ñu ñoo bokk benn naqar bi ak ti ñoo ko bokk ndax daa bétuwuy xëy soo boo ñëw liggéey ñu xam ne ko doo liggéey saa suñu feneen dañ daan suñu doole waa biyaay fàttali ko démb boo xaatee démb kon di nga sant abi ndax ñun dañuy xëy bàyyi suñu kër bàyyi suñu yëpp ñëw fii pour daan doole te yàlla tax yóbbu suñu njaboot saa suñu feneen te man yow démb biyaay dégg nañ fii ñu ne jaam naa da ngeen may 75000 man na fekk moom gars ñoo ko wax waa nag ñun sañoon mooy mas àndaay boo njëyee fii foo nji yóbbu est-ce que foofu dina baax si ñun ñaa buñ sañoon nga may ñu ba tabaski passé nga def yi nga def daf ñu sonn nan ñu seen sonn nan te gars yi ñu wax fii biyaa daa jox 75000 te mas àndaay gisuñ ko gars yi ñoo ko ñoo gisuñ 75000 biyaa yi nga joxe woon fii da nga seedaa ñun sonn nan tabaski baa ngi ñëw mooy 15 jours moo des te fii boo gis ay ñii boo am njaboot ne ñii père de famille la ñii seen sëñ moom yaakaar yéen nga bu ñu ko xañ métti na askan bi yëpp ñu ngi ñëw di jooy nag ñëpp nag boo ko xaar boo gis ne nañ change abi asalaamaaleykum wa rahmatulah. moo ñu naqari quoi parce que dañoo nekk période boo xamante ne période tabaski la ñun tous on a des pères de famille ñun ñii ñaari jabar ñii ñett jabar ñii ñaari jabar ñii ñett jabar ñii xam nga kenn ku ci dul responsable newul fii. ñu bàyyi famille di leen dundal ay njaboot des suñ ginnaaw événement tabaski ñëw ñu jënd suñ bagage ba de installé wu war a liggéey Bilal Diatta jóge fa la ñëw xam nga jëlee ñu fi ñun ñëpp na dañuy jox dana wutal solution dëgg la nag démb ñëw na fi def set setal ñu ànd koog moom bale ba mu set mais jël na Sénégal set daal di médiatiser ñu jox nañu 75000 ñun ambulant marché ambulant maa ñu tëpp nee na jox nañu 75000 yaa ngi dégg te dara amu ci amul kenn ku ci laal 75000 man li ma ci yàqule mënu ma la ko wax kii keneen dañoo ñëw rek xam nga jël taabal yeeg bagage yëpp def seen ndëraan jël yóbbu ndax dégg nga ma loolu ñun ay sénégalais lan jëluñu gaal xam nga demuñu voyage demuñu fenn fii la am sàcc ñu fenn dañuy liggéey di daan suñu doole xam nga loolu solo lu ñu war a bàyyi ah dëkku leen fi ñun ñëpp ay sénégalais lan yaa ngi dégg Bilal Diatta boo ko toppee durusinam du Kër Massar jaar nañ ma nga Casamance man boo ko toppee sama durusin maa nga jëm Touba ñii ñeneen noonu président Diomaye Faye sax ma nga jëm Ndiaga Ñaaw mais lépp Sénégal la nanu bàyyi ñu liggéey ñun liggéey moo ñu ñor quoi liggéey moo ñu fi indi yaa ngi dégg sàcc nu fenn nanu bàyyi ñu liggéey suñu bagage yi ñu yàqal xam nga dàq ñu jóge fi ñu war a nekk ci programme événement ku ne xar war la tabaski xotee yeneen njaboot gi des sa ginnaaw xam nga yaa ngi nii billaa wala gars yi ñu am na ñoo xam démb añu ñu réerunu ndax fii leen yaakaar fii leen am lu am ñoo xam seen dépense suba sax tey leen ko war a liggéey te gisoo bari nag bari dafa yoo xam billaa wala démb ak tey yóbbante wuñ xaalis yóbbante wuñ dépense mais loolu métti na quoi métti na billaa nanu bàyyi ñu liggéey ñun ay Sénégalais lañ yaa ngi dégg Sonko mii mu topp nii xoolal danoo ray suñu bopp billaa wala kenn joxuñu paas kenn Diomaye Faye kenn joxuñu paas ñun ñoo paas suñu bopp looyee suñu ay kaari bopp dem waatali suñu bopp dikkaat yaa ngi dégg bàyyi suñu liggéey mais xool rien que rek di wër changement ci suñu bopp jeunesse bi sonn nan billaa wala wa taala sonn nan mais Bilal jàppale ñu Diomaye nag xam nga na wax ak Bilal waxuñu woon lii quoi danoo sonn waaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di siyaare sama mbokki marsa amila yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ñëpp ci xeex bi nag lenn la mooy dañuy tàllal loxo président Diomaye Faye moom mu dawal yërmande ci askan wi nga xam ne moom moo leen jiite ndax tey damay dégg comme ni sa waay daanele rek amut Sénégal amut Touba nga jógee amut Fouta amut Kaolack xam nga lan moo am Sénégal te Sénégal la ni liggéeyal kon ginnaaw Sénégal la ni liggéeyal nan gestu askan wi ñu ànd ak ñoom liggéey démb nag ñëw nañ fi moom maire mu ànd ak gars yi ne day def set setal man nag am na ñu ma waxaloon li ma waxoon ba tey maa ko wax ma ne bu kenn set setal ndax set setal boobu bu ngeen ko defee ba pare li mu leen wax du ko def te la ma leen waxoon tey yey naa leen ndax jël na seen image wax naa ak ñoom yuuxoo nan pare mu wëlbatiku ne site bi xaw ma site bi moo ko bind xaw ma moom mais liñ gis ñu affiché ko dañoo bind ne Bilal jox na marchand ambulant yi 75000 te amut ab dërëm tegu ko fi nee na dañuy wutal fu nu dem ba tey wutale gudu fu nu dem léegi nag xam nga luy programme bi dañu jàppale nit ñi dañoo jënd seen bagage ñii jënd ay 1 million 500 ñii 1 million 200 ñii ki si gën a ndaw le 700000 la am ci bagage nga jënd ba pare toog jaayoo amoo foo jaay wëlbati ko ñu lay dàq ak boole di nangu sa bagage lan man Sénégal lan nekk ñun ban Sénégal lan nekk laa bëgg a xam fi mu ne nii bu njëkk dañ ne woon France dégage léegi dañ ne sën bi dégage te ñun ñoo war a defar Sénégal kon ñoom li ñu digoon defuñu ko mais nag ñun li leen wax leen la bu fekkee jàmmaarloo xeex ak ñoom lañ bëgg duñ ko am
xam nga lu tax duñ ko am ñun ñoo war a defar Sénégal bi te duñ dem fenn naan dañuy jëli gaar fii la ñuy toog fii la ñuy liggéey te ñoom mënuñu fee jëlee pour ñu liggéey dañuy waxtaan ak ñun si njëkk ak teraanga waxtaan si ñun ak njëkk ak teraanga ñu xool nun def organiser ba Tabaski gi jàll si jàmm ñu jéem a waxtaan wut fu ñu yóbbu ndax ñoom ëppale wuñu Sénégal Bilal moomul Sénégal Diomaye Faye mi ko jiite sax moomu ko yàlla da ka fay teg te un jour day dem ku ko weddi xoolal si Macky Sall mi fi nekkoon waaw mais nag liggéey bi buñ ko bëggee ànd pour mu sell ñu teg ko ci yoon nan ñu tàllal loxo ñu ànd ak ñoom liggéey lu ne ñoo nu koy def nag da nga yor sa bagage sax ñu koy fuqati yóbbu la fanaanal la ñetti fan sàccoo jaayoo lu bon ñu lay fanaanal ñetti fan fu ñu ko teg loolu amul fenn ñun sàccunu sàcc bi sax da nga koy jàpp du am 2 jours ñu génn ko mu dem yoonam léegi yow mi nga xam ne da ngay jaay ñu téel ay 3 jours lii dafa metti mais nag li may dénk daal li may wax sama mbokk yi ñëpp mooy fi ñu taxaw mun fa bàyyi nan gën a taxaw ànd ak suñu jom ak fulla duñ dem fenn di sàcc duñ dem kenn duñu ñaan ku ñuy may xaalis bëggunu ñun kenn duñu may da nga nuy wan jàngal nu ni nappee mais doo yëkkati jën di nu may duñ ko def da nga nuy wax ne nu lii yéen fii ngeen di toog fii ngeen di lay organiser lu tax léegi ñuy tabax hôpital est-ce que bëgg na nit ñi feebar déedéet lu tax ñuy tabax police est-ce que bëgg na nit ñi ñu leen di jàpp di leen fa yóbbu déedéet lu tax léegi mënunoo tabax ay marché yoo xam ne marché ambulant yi mën nañ faa dem pour liggéey léegi marché ambulant bokku ci Sénégal te nga jóge fii réew ma sax boo demoon tey da ngay takk sa mbuus def ko rajtantal man mii samay maga kaneen ak kaneen ay maga nga fa suñ ñëwee dañuy xëcc rango dañ lay bàyyi mais fii da ngay téye sa loxo ñu fuqati ko fuñ ko teg si man réew la ñu nekk si man réew Sénégal góomu robaale la yor te du mos a wér wasalaamaaleykum. ne ñun dañoo bëgg a liggéey jaay lañ xam jaay lañ min lii xanaa mooy góor ñi dam la ngeen sàcc ji jigéen ñi dam la ngeen jaay seen bopp cegatu ji xam nañ buwaati fu mu nekk xam nañ baari fu mu nekk mais ñun xam nga la mooy ñor liggéey mu leew ñu jox suñu yaay mu leew ñu am ci yàlla am ci yonent bi am ci tiyaaba ñun loolu lañ gëm mais luy problème bi nañu bàyyi ñu liggéey nañu bàyyi ñu jaay ñun jaay lañ xam bañ juddoo ba léegi jaay lañ xam